لي جينا أسبل علي رداء ستر يشملني ووالدي. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen baal àq di baaloo àq bu baax a baax di am mbégte ci bés bi nga xamante ni moo ñu boole te muy bésub jullit ndax yàlla moo ne wa'tasimu bi abdillahi jami'an wala tufariqu te yaakaar naa yii ci la bokk ñu jàppalante jàppoo doon benn. lii ñuy def ni day Maulana Serigne Babacar Sy di suñu sëriñ di suñu suturandoo moom day bëggoon na bu jotee ku nekk la nga am nga jàppale ko sa morom ci ngay mënee yëg gàmmu gi dëgg ndax Maodo boo seetee li mu def ci gàmmu gi li mu def ci gàmmu fu nekk nag day gàmmu wax dëgg neex yàlla mais nag ñun Tiwaawan la ñu am Tiwaawan fa la ñuy gàmmoo ba tax na nag yàlla dogal na cofeel gi ñu yëg ren ci gàmmu gi wallaahi yëguñu ko ca yu jiitu ndax saa su nekk rek suñu cofeel ci Serigne Babacar Sy suñu cofeel ci Maodo dafay yokk mooy li ñu doon wax xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te xamuñu mbay te mbay la ñu gëm ñun mbay la ñu bëgg comme ni ko Pape Makhtar Kébé waxee keroog ñun dañuy gàmmu en tout cas ñun kenn mënuñoo tere gàmmu dañuy gàmmu te yàlla moo njëkk gàmmul yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndax bu neexul in kuntum tuhibbullaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurun rahim kon yàlla gàmmul na yonentu kon képp koo xamante ne yaa ngi jël gàmmu def ko muy bidaa booba yow yaay bidaa ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko gaa yëpp di waxee daawul xutba ci arab daawul xutba ci wolof te tey jàkk joo dugg wala jumaa joo dugg gis ñu koy xutba ci wolof xanaa loolu bidaa la ñun nag lii bu bi rekkee bidaa nañ ñu bàyyi ñu bokkaale ndax ñun lii lañ gëm lii la ñu bëgg te lii la ñu am te wax dëgg neex yàlla dañ ko teg ci sunna dañuy teg gàmmu ci sunna ndax yàlla moo njëkk a gàmmul yonentu waaye Maodo nag tamit mu wax ñu wax ju am solo Maodo dafa taxaw ci haqiqatul muhammadiya di wax kan mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndax wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuuru nabil alami kon donc ba ci avion yi ba ci kër yi ba ci nit ñi ba ci lépp loo gis rek dañ ko def ci leeru yonentu bind ko ci leeru yonentu sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ Maodo jàngal Maodo jànguwuñu xulloo ŋaayoo mbiicoo déedéet Maodo li mu ñu jàngal mooy gëm yàlla tegu ci siraatal mustaqim li gaay di wax naan ay sunnaak wallahi waa kër Cheikh Sidi Hadji Malick kenn gënu leen tegu ci sunna amul wallahi kuy jaay sunna ba yegg ci ñoom dëpp kuy jaay man alquran ba yegg ci ñoom dëpp kuy jaay sonn ci jaamu yàlla ba yegg ci ñoom dëpp kon donc wax dëgg neex yàlla ñoo ngi kontaan bu baax a baax di leen kontaane ñuy am mbégte ci yéen tamit taxaw bi ngeen di taxaw ci gàmmu gi yàlla fay leen yàlla def ko yu mag a mag mais ñoo ngi nuyu Sénégal yëpp di leen ndokkale ci gàmmu gi di leen wax ne góor gii di Serigne Babacar Sy borom jumaa ji waaw wax dëgg neex yàlla ku ko xamul rek mooy werante mbiram kii mooy dëj dëpp gi Serigne Babacar Sy kooku beneen affaire la gars yi xamuñu ko yow Serigne Babacar Sy gars yi xamuñu ko wallaahi duñu ko xam nag duñu ko xam ba faw xam nga dama mës a ñëw ci Serigne Babacar Sy di def sama ziyaara fi ma toogee di ziyaara rek mu xaw a guddi ma ne yàlla may ma ci barke Serigne Babacar Sy xam nga barke Serigne Babacar Sy ñu ñaan ci yàlla xam na ne balaa maa pare am ku ma wokku ne ma Serigne bi ma ne ko mu ne ma oto bi yow lay xaar mooy oto Serigne Babacar Sy boobu waaw oto bi yow lay xaar ndeysaan oto bi fii ak Dakar defu ci 30 minutes waaye nag ñu xam ne Serigne Babacar Sy yàlla def na ba Serigne Babacar Sy dégguñu kon alhamdulilahi rabbil alamin am nañ mbégte bu baax a baax di leen sant yéen waa télé bi
di leen ñaanal yàlla defal leen ci ay télé yéen tamit ay jàmbaar ngeen yéen alalu Cheikh Sidil Hadji Malick ngeen kon yàlla jàppale leen alalu Cheikh Sidil Hadji Malick nag ñun fuñ ko fekk dañuy sot jàpp ci kon jàpp nañ leen te wax dëgg neex yàlla bég nañu ci seen li ngeen def yàlla na leen yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Maodo waxoon Maodo nee ne yaaraa isal bahr lil asdaafu indiya kon dañoo ñëw màggal si loolu Maodo wax Maodo moo ne ñëw leen Tiwaawan ma wan leen yonentu sallallahu alayhi wa sallam ma wax leen dëgg haqiqatul muhammadiya ma wax leen dëgg yonentu kon donc nañu ñëw Tiwaawan Maodo wax ñu dëgg yonentu dama ñëwoon nag doon ziyaare sama yaay soxna Kala ma ñëwoon ziyaare ji ko ma bëggoon dugg ci biir rek daanaka ma dajeek yéen ngeen di def liggéey bu am solo moo tax ñu taxaw jël interview bi kon yàlla fay leen waaw yàlla fay leen ndax dafa am benn mbokk bu koy xaar pour mu ñëw maak moom ñu duggandoo ci biir waaw ñun daal ñoo ngi ñaan yàlla nañu yàlla bàyyi ñu doon taalibe Maodo waaye nag lu jiitu loolu yàlla nañu yàlla def ñu doon dëgg julit lu jiitu loolu yàlla nañu yàlla def taalibe Cheikhouna Tidiane Serif Al Fatimi waaye nag yàlla nañu yàlla def taalibey Maodo waa këru Maodo point waaw waa këru Maodo point yàlla nañ ko yàlla defal ñu doon seeni taalibe ba faw nag ak point di jeex na soxlawuñu leneen ku am leneen TECF leeru maam as du rax lëndëm waaw daanaka dañoo xaw a tënku moo tax duñu xaw a gën a guddal ndax am na ñu may xaar te am na ñoo xamante ne maa ngi leen fiy xaar kon donc dañuy xam nga rek tàggatoo ak yéen ndax huyunul arwaax yi xam nga Maodo dafa ne asiqatun talaqat min abdalin nasami yow loolu sa projecteur bi nga ma teg ci la bokk sa caméra bi ci la bokk yow ci nga bokk ci la ñu bokk ñun ñu ngi fàqee ko ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci leer yonentu sallallahu alayhi wa sallam kenn du Maodo sama waaj wallahi kenn du Cheikh Sidil Hadji Malick kuy rawanteeg Maodo xamul loolu xew demal tëddi nelawi ji yow loolu rek lañ la mën a am luñ la wax kuy rawanteeg Maodo demal tëddi nelawi ji nga xam ne Maodo du sa morom du sa moroomu morom te Maodo du sa bu fekkee taalibi nga Maodo du sa moroomu sëriñ loolu laa lay bëgg xamal waaw yow mi jàkkaarloog man bu fekkente ne yow Maodo du sa sëriñ yow ka doon sa sëriñ Maodoy sëriñam ndax jàkk yow fi gis Maodo ko lëmbi ay taalibe ma ko lëmbi kon yàlla defal ñu tawféex defal ñu sutura ci barke guddi gi ci barke Serigne Babacar Sy ci barke mag ñu baax ñi tëdd fii waaw ci barke Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ndax kooku université la. may faral di wax gaay ne man mosuma gis Serigne Cheikh di waxtaan ci jamono ko muy tem ndax du yaafus kër Serigne Babacar Sy sang amul yaafus wallaay amul yaafus ci diineek ci tarixak ci nit ki jëmmu xaalam lépp waa kër Cheikh Tidiane Malick nekkuñu ci yambar gàmmu gi nag ala daw me na Maodo léeg-léeg nga dégg gaay naan Maodo sosul gàmmu waaye de li Maodo am ci gàmmu kenn amu ko waaye Maodo de li mu wax yonentu kenn waxu ko doomi Maodo tamit li ñuy wax yonentu kenn waxu ko kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaw borom nax nu awlaadu Tijaani min ubuwatul maani kon kooku mooy Cheikh Tidiane bu ma ko toppee rek du ma fi jóge sëriñ bi bu ma ko toppee sëriñ bi du ma fi jóge wala fi jóge soxna yaa ngi taxaw di ma xaar waaw incha allah rabbi walaay su ma ñëwee plateau ñu wax gaa yi kan mooy Maodo wax gaa yi kan mooy Serigne Babacar Sy wax lu tax Maodo xamaguñu ko waaye dañoo war a wax gaa yi li tax Maodo tànn Cheikh Tidiane waaw wax gaa ñi li tax nag yonent tànn Cheikh Tidiane tamit war nañ ko wax gaa ñi waaye li tax nag yàlla tànn yonent tamit war nañ koo wax gaa yi waaw war nañ ko wax gaa yi
waaw xam naa ne suñu la toppee duñ fi jógee tey bari na. waaw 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 ñaanal rek nit ñi nga xam jëm yàlla wara. waaw ñun ñoo ngi leen di ñaanal ñu doon dëgg-dëgg jullit dëgg-dëgg taalibe Cheikh waaye dëgg-dëgg wékku ci waa këru Maodo ñun yàlla nañu dee ci wékku ci waa këru Maodo waaye yàlla nañu dee ci doon jullit waaye yàlla nañu dee ci tariqa Cheikhuna Tidiane Serif Al Fatimi waaw ñu ngi am mbégte bu baax di dénk nit ñi di dénkaat suñu bopp ñun taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick yar lañ ñu xamee xam-xam lañ ñu xamee jullite lañ ñu xamee kon donc nañu ci nekk te tamit taalibe yi naa leen wax ne leen nañu faral di bëril li ñuy jël salaatul fatiha di ko werd taalibe Cheikh nañu bëri li ñuy jël salaatul fatiha di ko werd am na solo de wax dëgg neex yàlla am na solo ah yàlla dafa wax ne su ngeen jullee ci yonentu ma julli ci yéen yàlla digle ne kaay leen ñu julli ci yonentu waaye waxul ne dem leen ngeen julli ci yonentu yéen kese kaay leen ñu julli ci yonentu kon donc loolu ñor na ko waaye gars yi wax bidaa ñun faalewuñu leen wallaay bu nekkee bidaa nañ dugg safara ñun garaawut non bu nekkee bidaa la li ñuy def nii bu fekkee bidaa la nañ ci dem safara amul muskila maa fi muskila waaw ndax bu ñuy dem safara ñun rek a cay demal suñu bopp safara ñun gëm Maodo bu fekkee moo ñuy yóbbu safara ak gëm Cheikhuna Tidiane bu fekkee mooy moom la ñuy wax bidaa kon de safara dina fees ndax ñi ñëpp ay taalibe Maodo lañ waaw ñi ñëpp ay taalibe Maodo kon yàlla fayal ñu Cheikh Sidi Hadji Malick yàlla fayal ñu ko bu baax a baax mbégte maa ngi nii mbégte maa ngi nii waaw mbégte li lépp mbégte la waaw iflini ci yanena asbil alayya rida asitri mulni wa walidayya